asalaamaaleykum gaañ maa ngi leen di ku ci nekk pour wax santam man dama am mbaxane bu bëri yu ma sol. dama am mbaxane yu bëri yu ma sol xam nga ban mbaxane laa ci nekk laa ci joxe. man Mamadou Gadio laa tudd benn nekk membre FRAPP ñaar nekk membre doy na ñett nekk représentant doy na dans le M2D nekk ren de Bossé nekk Fouta Tampi mais tey du may wax j'englobe tout mooy les mouvements citoyens parce que lu tax ma wax loolu mooy kuy wax waxu citoyen c'est l'éveil des consciences mooy yee nit yi yee askan wi moo tax ma ne xaw ma ban mbaxane laa ci sol mais daanaka bu ma ko tënkee mbaxane yëpp laa sol li ma ci bëgg a wax mooy dañuy toll ci jamono joo xamante ne dañuy décider wala nga nekk fi ñuy décider da nga ciy bokk wala nga yeewu suba ñu ne def nañu lii te dañuy toll jamono joo xamante ne ñun dañuy jël suñuy responsabilité mooy gis nañu ni ñu réew mi di doxee te réew mi ni muy doxee neexul benn li njëkk d'abord mooy dafa am benn loo xam ne àq ak yelleef ak yelleef bi njëkk mooy lépp lu ñuy def ci réew mi am nga ci sañ-sañ wax ci sa xalaat wax ci sa position loolu loo koy may mooy carte électeur moo la koy may droit la ba tax na nag ñuy wax ndaw yi ku ci nekk ba 23 mën nga dem retirer sa carte yi ñu ngi fi du loo xam ne dañ koy maslaa constitution moo ñu ko may lu ñuy foxoti la ñu ne constitution rek dafa tënk lépp donc damay lancer un appel ndaw yi ñu dem récupérer seen carte parce que toog di ataaya dem sport ñu ñëw ne la lii la ñuy def nga ñëw di classe moo taxul sens coow li yëpp ci gàcc kii la ci mbañ gàcc kii loolu la koy may mooy identification mooy carte électeur donc loolu laay njëkk lancer message bu loolu weesoo man sama xol dafa metti di français di wax j'ai le cœur meurtri Dakar laa juddoo màggee mais dafa am loo xam ne man dama ko tuddee duut baar ndax dama ko dund dama ko gis yàlla def na remercier jeunes yi nga xam ne ñoom ñoo tax sax ma ñëw fi ñu dugg ci àll bi dem ci jéeri bi dem ci wàllo bi ma gis loo xam ne bu ñu ma ko netti loolu du ma ko gëm mu metti ba trop parce que Dakar laa juddoo màggee bu ma toogee ba jamono joo xam ne ñi naan 21e siècle am ay diwaan yoo xam ne ñu war a am ndox amuñu ndox boo ñëwee loo leen laaj daan ngeen soxla ñu ne ndox la ñu soxla mooy source de vie man j'ai le cœur meurtri ma metti te bu ma déggee ne pouvoir bu fi nekk 100% lay am daf may metti te pourtant à Dakar man je suis né à Dakar rue de Baye angle Poti wala juddoo màggee ma yeewoo damay jël taxi wala jël bus ma nekk fi nga xam ne ñëw foo xamante ne 21e siècle ñoom seen problème lan la du question les moyens de locomotion wala yeneen ak yeneen mais seen problème mooy ndox lu ñu naan kooku vraiment y a de quoi te loolu ma tënk ci benn affaire mooy bu waxtu voté jotee dañ leen di voté il faut que ñu voté leen parce que dañ leen di xiifal bu waxtu jotee ñu jot leen ne li ñu kii muy achat de conscience boobu sa carte boobu sa dignité la sa ngor la dañ koy jënd ci 5000 francs 10 000 francs 10 000 francs yooyu ñuy jënd ëllëg ci biir sa doom nekk ci état wala sa jabar nekk ci état pour mu faju problème la ñu teg ko ci saret man gis naa yoon bi li may wax nii lu ma gëm la lu ma gis la
buñ ma ko nettaloo bu ma ko gëm. moo tax nag maanaam lenn moo ci nekk mooy ñi fi nekk man du ma ne benn bokk ki mais dama naan benn bokk yaxaat du ma ne benn bokk yaakaar mais benn bokk yaxaat la laa koy tuddee lu tax ma koy tuddee ndax dama yaakaar ne nit bu nekkee njiit muy ci quartier muy ci association ci quartier ci gox ci réew da ngay am yërmande ci sa askan yërmande ci sa askan mooy lan tey ji am na ci ñenn ñoo xam ne bu ñu feebaree avion la ñuy jëm dem faju bitim réew am na ci ñenn ñoo xam ne bu ñu feebaree du ñu ñeme sax dem hôpital ndax bu ñu demee hôpital bu ñu leen bindalee duñ ko mën a faj parce que dañuy wax ji mu leer ngeen baal ma du ma tourner autour du parce que dama ko dund gis ko nit ku nekk ci état échographie Dakar biir kii boo dem cabinet boo dem am na échographie dama ko jël exemple ci Daane Maayo parce que dem naa fa gis naa ñu teg fa benn échographie boo xam ne loolu nos élus locaux mën nañ ko def ça ne coûte même pas 10 millions mais lan lañu soxla dañuy jël seen 10 millions woo benn quartier jox ko 10 millions nga dégg ñi jox nañu quartier bi 10 millions ñu séddale ko seen biir ku nekk am 700 francs wala 800 francs mais non loolu il faut que ça s'arrête ñun nag lan la ñu am mooy conscientiser wax nit yi li ñuy wax mbéjum kanam benn borom moo koy fajal boppam te ñii bëgguñu askan bi man loolu laa mën a kii parce que tey jii li may wax nii sama xol laa ko tibbee ku ma xam ne lu ma wax rek lu ma gëm laay wax léegi nag man appel bi may lancé benn mooy à la population tey jii Fouta lépp li mu fi gis nii lépp am nañ ko am nañu suuf am nañu ndox am nañu naaj am nañu doole mooy ndaw yaa ngi fi Fouta taxawaay buñ ci war a taxaw buñ ko taxawoon tey jii waxuma la Sénégal mais Afrique mën nañ ko mëddal ba nga xam ne du ñu am problème alimentaire mais pourquoi loolu defuñu ko lan la ñuy def man j'ai fait 14 ans à l'extérieur def naa fukki at ak ñeent bitim réew am na Fouta yu bëri def nañu kii te pourtant lépp mu ngi fi il suffit un peu d'accompagnement soxla ñu génn soxla ñu def dara mais duñ ko def loo gis dañ koy jox nasaraan lañ koy jox te nasaraan yi bu ñu ko jëlee fii yóbbu ko fële def ko la matière première ça quitte ici fii lay jóge bu ñu demee ñu transport ñëw andi ñu jaay ñu ko mooy li ngay gis ay ñoom Auchan ak yeneen te pourtant lépp mën nañ ko def fii damay jël benn exemple bu concret ndendoori ñu ngi nii phosphate boobu ça fait partie des meilleurs phosphates du monde fii lay jóge mais waa ndendoori waa Fouta lan lañ ci bénéficier dañuy waxante dëgg am na leen loo xam ne ñim na nag ñoom de dañuy am fulla ak fayda bi mooy lan mooy bokk ci li ñuy wax li ñuy saytu li ñuy war a def ci gox bi am nañu ay ndaw yoo xam ne ils sont conscients xam li fi ne xam enjeu bi il faut ñu déglu ndaw dem récupérer suñu carte képp ku fi koo xam ne yaa ngi fi te defoo naka sudul noonu ñu sanctionné la amul ma samba amul ma demba ka nga xam ne toog nga fi boo fi toogee boo deful naka sudul noonu ñu dindi la fi man ci loolu laay wax su dee fekk ci tënk ngor sa carte mooy sa baat sa carte mooy sa avenir sa carte mooy lépp sa carte amul kenn ku ko mën a jënd parce que tey jii bu la nit nga war a dem voter mu ne la demal voter ma jox la 10 000 francs xamal ne 10 000 francs yooyu mu lay jox am nga sa kër koo xamante ne mu ngi jàng mi ngi université duñ ko mën a fay boursam mais yow jaay nga avenir am sa kër am na kenn koo xam ne feebar la mënul faju parce que matériel hôpital nekku fa leneen ak leneen yow jaay nga wér-gu-yaram ak yeneen donc man ci loolu lay accès bu mu dugg ci yeneen détail mais dafa am loo xam ne li may wax ni sama xol laa ko tibbee parce que dama ko dund man li ñuy def ni duut baaraam laa ko tuddee
duut baaraam parce que dama dugg ci àll bi ànd ak ñoom. ma dugg ci ay gox ñu toog ay mag toog ñu ne leen lan mooy seen soxla ñu ne ma seen soxla la ndox amuñu ndox. et pendant ce temps à Dakar ñu ngi def benn terre boo xam ne 36 kilomètres des milliers de kilomètres de milliards. alors que li war a def ndox pour ñooñu mën a naan mën a kii seen jur ça fait même pas 15 millions. mais dama ne ñii ngeen baal ma ci terme bi bugguma ci jaar sax parce que buñ ci jaaree terme boobu la ñu téye mais du ñoo xam ne bëgg nañu askan bi damay ormoo wax ci parce que nga toog jógee Dakar ñëw fii ñu toog ñuy rang sa kër suba ba guddi fanaan fa ngay génn ne quartier bi jox naa ne 50 millions wala 20 millions ñu diviser ko ku nekk am 700 francs wala 1000 francs wala 2500 kooku c'est pas ça. alors que pourtant il y a beaucoup de choses yoo xam ne war nga ko mën a def yoo xam ne source de développement la. man nag ce que j'appelle ce que je dis c'est la conscientisation. réew mi dañ ko bokk amul kenn ku fi ëppale kenn. amul kenn koo xam ne ëppale na fi kenn. la nga xam ne dañ koy def ci loo xam ne dafa am lenn loo xam ne mooy il faut pas confondre la priorité et la futilité lu ma koy wax lu tax tey jii terre kenn du wax baaxu man personnellement du ma ne baaxu mais exemple bi may jox ci terre mooy borom kër goo xam ne dafa xiif këram amul lu muy lekk nga yëkkati 25000 jox ko mu war a jënd ji saaku ceeb mu dem jënd ji benn parfum bi 25000 francs man loolu laa koy ji parfum 25000 francs baax na parfum dafa nekk. mais est-ce que dafa waroon jënd parfum wala dafa waroon dundal njabootam man loolu laay wax donc moo tax nañu damay tënk wax ci loolu. fii réew mi dañ ko bokk gox bi dañ ko bokk doomu gox bu ne ku ci nekk am na benn part de responsabilité te lii am nii ñun ñoo leen ko may. parce que nit waroo ko seetaan bu def naka su dul noonu il faudrait un contre-pouvoir. et le contre-pouvoir c'est lan mooy quartier yi nga dem nekk dans les conseils municipaux bu ñu tegee projet boo xam ne baaxul nga ne baaxul nga taxaw ci bu fekkee loo xam ne baax na ci gox bi nga ne baax na mais tant que ñu ngi fii di toog di naan ataaya di waxtaan di def ay naka su dul noonu ñu yëkkati 50 000 ne leen kaay def la ay audience mais dara du dem et nous avons tout si je dis que nous avons tout am na ay richesses yoo xam ne ñu ngi fi. ñun bokk nañ ci ñuy défendre les 700 milliards que les maires ont signé ici et ils ont reculé parce que on a fait du tapage. Parce que quand tu signes un contrat de 700 milliards pour 4 communes mais les garanties bonne garantie nga am lu dul suñu suuf donc dañuy wax dëgg nous avons une très grande part de responsabilité. Il faut que ça cesse. ñun dañ leen di tënk suñuy jaam lañu dañu war a jaam dañu war a def lu ñu bëgg hôpital baaxul ñu teg hôpital bu baax jàng bi baaxul ñu teg jàng bi baax ak yeneen ak yeneen ak yeneen maa ngi jéggulu ci kii bi parce que maa ngi commencé dem parce que li may wax ni lu ma dund la moo tax quoi.